jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal tey jilee mu yemook dimanche ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre atum 2023 xibaar yi la ca gën a fës. Alioune Tine moom day xeex lu ñeel ak yelleefu doomu aadama mu ni kon ginnaaw gi nga xam ne Amadou Ba moom fi mu nekk ni ma ngay amal ay tournée nag jamono joojee file ci réew mi jëwriñ bi ñu dénk wàllu défense ak gouvernement nag moom daal dinay kon taxawal caravane Khalifa Ababacar Sall fi mu nekk ni nag lu ñeel rek wàllu présidentiel bi mu ni Amadou Ba moom candidat la kon situation bi fi mu nekk nii mu mel ni kon seen intérêt daal moo ci gën a taxaw ginnaaw nag lu jëm ci wàllu nag la nga xam ne moom la ñu bloqué jëm ci yeneen candidat yi loolee kon waruñu ko seetaan benn yoon ndax campagne bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk te ñoom ñëpp la ñu war a yemale waaye fi mu nekk nii république bi kay dafa jël lépp rek daal di koy jox Amadou Ba jël la nga xam ni moo ca gën a nag yées mu daal di koy jox opposition bi lee te amul dialogue amul dara mu ni kon njiitu réew mi loolee war na cee wax te war na cee jug nag bu baax a baax ndax wàllu démocratie la ñuy wax ak état de droit kon dañoo war a nag yemale ñëpp ndax ñëpp rek ñoo bokk mbir mi te ñëpp rek ñooy xàccandoo di dóorandoo. waa Sénégal waa Touba ak li ko wër seen jaaxle jeex na ana ñi ko doon laajte ñëw na Serigne Saliou Xasida nitu yàlla bu sell bi ñëw na di yëngu ci wàllu ñaan waaye léppam sukkandiku ci alquranul karim ak mbindum ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasul ana yow mi doon laajte fan ngay fejee say aajo yaram mbaa say aajo yi dawal gaaw nga seeti ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Xasida ndax waajooju ku yàlla may la yow mi feebar ba mënatuloo dara da ngay daw nga seeti Serigne bi mu defal la ci ay ñaan jigéen gi bëgg borom kër mbaa waa ji nga xamante ni dafa bëgg soxna dawal nga seeti sëriñ jigéen gi sëy lu yàgg te mënul am doom góor gi nga xamante ni dafa tële mbaa mu néew kattan ci wàllu sëyam yow miy jigéen tey sëy ak sa borom kër waaye mënuloo cee am bànneex dawal nga seeti sëriñ bi mu defal la ci ay ñaan waaye mbokk yi sëriñ bi yamul foofu yow mi nga xamante ni da nga bëgg ay këy bëgg a dem bitim réew mbaa nga nekk bitim réew te bëgg a ñibbisi yow mi xëccoo place te bëgg am liggéey bu baax a baax boo ñëwee ci sëriñ bi sa xol dina sedd yow mi rab jàpp mbaa saytaane ba sonal la lool boo ñëwee ci sëriñ bi daf koy génn ci sa yaram waaye mbokk yi sëriñ bi mooy borom jaaro yi mooy borom ndombo yi daw si leen gaaw ngeen xool jaaro yu am solo yi nga xamante ni moom la leen sëriñ bi andi jaaro yu joxe bayre jaaro yi nga xamante ni boo ko takkee sa wërsëg day yokk bu baax a baax ak ay ndombo kaaraange ndombo yoo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal xewul gi di ñëw bu baax a baax kon daw leen gaaw ngeen seeti ki nga xamante ni mooy sëriñ Saliou Xasida nekk fële ci Touba Kër Ñal wala nga woo ko ci numéro yi 78 487 63 64 wala nga woo ko ci 76 168 80 41 ak Serigne Saliou Xasida seen aajo faju na